أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaaro di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu dellisuwaat ak yéen ci sunu téere maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab boobu ba tey ñu ànd ak yéen di ko nafar. ñi ngi woon ci buntu juróom ñetteel bi. sunu darsi bi passé ñi ngi tàmbali woon buntu juróom ñetteel bi. buntu juróom ñetteel bi nag mi ngi doon wax ci Khadija, sunu yaay sayyidatuna Khadija denc gi ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam denc moom la doon wax ci bunt bi. tey mu war a nekk sunu ñen fukkeelu jataay insha allahu taala. sunu dars bi passé ñi ngi yemoon ci fi góor gi di wax ni amma alxatibu lahu fal ammu kaafiluhu inna nabiya la saadul ahli wal amami. waaw sëy ba daal bañ koy takk ba ñuy takk sëy ba diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sayyidatuna Khadija nga xam ni booba Khadija am na ñeent fukki at yonent bi toll ci ñaar fukki at ak juróom ba ñuy takk sëy ba bàyyi tëx ba di Abu Talib moom moo jàng xutba bi yaakaar naa wax nañ ko ci sunu dars bi passé. léegi nag ñu war a déparé ci sadaaquha kaana kaafan bakratan wa yuqaalu gayru za faxtilaafun xilfu nahjihimi wa biljazuri rasulullahi awlamaha nafisatun fadasiisun gayru muttahami imaaha amarat birraqsi min tarabin fama laha yaa laha fi zaaka min isami قبل النساء صدقت أولاده خرجوا منها سوى البدر إبراهيم ذي الوزم والأم مارية لو عاش فاز به القبط فوزا عظيما غير منصرم عام 30 بعد الخمس قد حضر البناء حتى بنت كفاه بالعلم واسم الذي قد بنى البيت العظيم لهم باقوم بالميم أو باللام فافتهم وحكمته قريش إذ هم اختلفوا في الرفع في يومه يقضي قضى العالم. dafa mel ni foofu la buntu juróom ñetteel bi yam insha allahu taala. góor gi wax ni sadaaquha canam moom Khadija, can gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox kaana nekk na moom can nga kaafan di ñaar fukk kaaf keef mooy 20 ñaar fukk bakratan ci ay gëléem yu ndaw ñaar fukki gëléem. bakra moo di al fityatu min al ibili mooy gëléem gu toll ci ndaw nga xam ne màggetagul toll ci digg dooleem ñaar fukki gëléem la ko jox la ko cane. booba jamono booba arab yi mbooleem alal yi ñu am yépp li ci ëpp valeur gëléem ci la bokk moo ci ëppoon valeur. mu yonent bi yëkkati ñaar fukki gëléem cane ko am na sax ñu wax ni Khadija ci boppam moo ko jox ndànk ci suuf ni ko bu ñëpp teewee nanga ma ko jox ñu ne yaa ci kat borom këram teeral na ko ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yorul lu mu cane benn jigéen booba doxandéem la. wa yuqaalu des na waxit gayru za leneen lu dul lii am na sax ñu wax leneen lu bokkut ak lii. waaw am na ñu ni can nga isnatay ashrata uqiyatan. waaw fukki uqiya la ak ñaar wa nashan ak genn wàll ay wa nisfu uqiya. am na ñu ni moom la ko cane am na ñu ni ñaar fukki gëléem la ko cane. waaye lu mën a xew rek góor gi ni faxtilaafun wuute daal xilfu nahjihim yi dafa taqoo seenu yoon te mooy seen ngir. waaw ixtilaaf moom ku ne xam na ni dafa taqoo mazhabu siira bu kii waxee lii rek bu kii ñëwee wax la leen. wuute moom du jógee ci arab yi mukk la ngóor sa waxoon waaja waxoon ni ittafaqa al arabu an la yattafiqu. waaw ittafaqa al arab ala an la yattafiqu. arab ñoom dañoo dëppoo ci
ni ñoom duñu dëppoo mukk dégg nga de wa bil jazuri rasulullahi awlamaha nafisatun fadasisun ghayru muttahami nee na wa awlamaha ceetale na ko moom Khadija kan moo ko ceetal rasulullahi ndawalu yàlla la bi sallallahu alayhi wa sallam ci lan la ko ceetal bil jazuri gëléem gu duuf mooy al jazur mooy al ba'iru zakaran kaana aw unsa jazur moom buñ ko waxee rek mooy gëléem moo xam mën naa nekk gëléem bu góor mën na nekk gëléem gu jigéen waaye daal gëléem gu duuf la keroog ca bisu céet ga nee na gëléem gu rëy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loj ngir bégalee ko soxnaam soosu di Khadija waaw moo tax awlamaha ay awlama alayha céetale na ko moom Khadija mi ngi jóge ci alwalima muy céetal waaw wa hiya taamul irsi ab séet buñ ko takkee muy sëy ca bisu séet ba ca bisu sëy ba ñam ya ñuy togg moo xam añ yaag reer ya ñam woow moo tudd alwalima taamul walimati kon nag ñam ya ñu togg mi ngi bàyyi ko ci gëléem gu duuf goo xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loj pour ceetalee ko soxnaam soose di Khadija moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na kooku di Abdurrahman ibn Awf saxaaba bu siiw boobu mës na ko wax ni ko aw lim walaw bi shaatin del ceetal boo takkee soxna na nga ko ceetal donte da ngay rendi benn gàtt sax ceetalee ko na nga ko def waaw bu la kenn may soxna te ceetaloo ko ndax ak ceet dafa war a siiw takkum soxna dafa war a siiw soxna boo ko takkee danga ko war a siiwal ba waa dëkk bi yëpp yëg ni diw denc na diw ba bu ëllëgee buñ la gisee nga dugg ci biir néegam génn kenn du am xel ñaar loolu lañ ciy daw moo tax keroog ceet ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa rendi maanaam dafa loj gëléem gu duuf ceetalee ko soxnaam sosu di Khadija nafisatu bintu munya moom day fadasiisun moo nekkoon ndiig la nafisa moo nekkoon ndiig li nga xam ni moo doon dox ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sayidatuna Khadija ba sëy ba am nafisa moo nekkoon ndiig ad dasiis man tadussuhu ay tuxfiihi li yatiika bil axbaar waaw dasiis mooy koo xam ni da nga koo nëbb ni ko toppal ma diw di ma ko surveiller di ma ko xoolal lu mu def rek na nga ñëw wax ma ko mooy ki nga xam da nga koo nëbb pour mu indil la ay information kooku nag shabihun bil mutajassis dafa xaw a nuroog mutajassis bi firi agent secret yi nga xam ne léeg-léeg yenn policiers yi nga xam ni du ñu sol tenue noonu rek la ñuy sol comme ni nit ñi di solo la ñuy solo mën nañoo sol sax seen yére olof dugg ci biir nit ñi fekk nga gis leen doo leen teg policier fekk ay policier lañ ay agent secret ay agent secret lañ dasiis nag noonu la mel nee na Nafisa ci boppam moom moo nekkoon ndiig la moo doon dox ci diggante yonent bi ak Khadija ba sëy ba am te waaye moom it xayru muttahami nekkul ku ñuy tuumaal nag waaw ndax moom kenn tuumaalu ko parce que moom la mu waroon a def ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sayyidatuna Khadija lépp def na ko ba sëy ba am boo demee ci almawahibul laduni nee na Nafisa ci boppam moo wax ni kaanat Khadijatu imraatan xaazimatan waaw nee na Khadija day jigéen ju takku la woon waaw ñu naan jigéen ju man góor Khadija jigéen ju man góor la woon sharifatan nekkoon jigéen ju tedd maa ma araada allahu biha min alkaramati wal xayri booleeg nag mboolem li yàlla namm ci moom ci teraanga ak li yàlla namm ci moom ci yiw lépp ma nga ca moom ndax bu dee taar yàlla joxoon na ko ko te bu dee teraanga yàlla joxoon na ko ko bu dee jikko bu rafet yàlla joxoon na ko ko moom Khadija ñépp ay famem yépp kenn ku ci nekk bëggoon nga yaa ngi doon ngéeju pour mu nekk sa soxna waaw wa hiya yawma idin awsatu qurayshin nasaban wa a'zamuhum sharafan
booba ci jamono jooju moom Xadija booba mi ngi bokk ci giiru Quraysh waaw ca digg ba nag nekk ca digg Quraysh nekk ci bokk ci askan wu baax nga xam ne kenn mënu koo génnee ci Quraysh waaye bokkoon ci ñi ci gën a tedd wa aktharuhum maalan te bokkoon ñi ci ëpp alal moom Xadija ci la bokkoon Nafisa mooy wax de nee na wa kullu qawmiha kaana xarisan ala nikaaxiha waaw mbooleem ay mbokkam yépp kenn ku ci nekk yaa ngi xir yaa ngi ngéejoo pour takk Xadija pour mu nekk sa soxna law qadara ala zalik loolu boo ko mënoon di nga ko def loolu boo ko mënoon di nga ko def nee na talabuha wa bazalu laha al amwala kenn ku ci nekk ñëw nga proposé ko pour takk ko yëkkati alal ju bare bari jox ko pour mu nekk sa soxna waaye moom mu gàntal rek moom Xadija ndekete booba sangu-sang yi lay xaar muy sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na fa arsalat ni dasiisan ila muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nee na moom Xadija nag moom mu jël ma nekk dasiis ma nekk ab ndiit boo xam ni moo ma yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ma koy nëbbatul di ko surveiller lu ma gis ci moom rek ñëw nettali ko baada an rajaa fi ayriha min ash-Sham gannaaw ba mu jógee Sham ba tey nee na Xadija mi ngi ma wax ni ma toppal ma ko loo gis ci moom rek ñëwul wax ma ko nee na man tamit ma topp ko rek ba jot naa gis ay kéemtaan yu bari ci moom ndax bu naaj bi tàngee moom Xadija bu dee dox dana am benn niir wu ko topp niir wu koy keral bu taxawee niir wa taxaw bu doxee niir wa dox ma ñëw nettali ko Xadija yéeg naa ni bu demee ba ci digg àll bi bu soxlaa boppam day taxaw rek garab daw jóge fële garab yi daw jóge fële kenn ku ci nekk jël ay bànqaasam yor ko ci moom te lu génn ci moom suuf lekk ko yooyu yépp ma gis ko te gis naa nit bu ñëwee ci marché bi buy jaay bu xasee ba teg marchandise am mooy njëkk a jeexle marchandise ñépp ci moom la ñuy jënde ndax bayra bi nga xam ni ànd na ak moom ñépp ci moom la ñuy jënde nee na nag mu ñëw nettali ko Xadija mu yónni ma ci moom ñu ko demal nga waxtaan ak moom ndax est-ce que bëgg na soxna wala bëggul soxna nee na man Nafisa ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxtaan ak moom ni ko waaw yaa Muhammad maa yamna'uka an tatazawwaj lan moo la teree takk soxna nee na mu ne ma maa bi yadi ma atazawwaju bihi man ko man awma lu ma takkee soxna man doxandéem la nee na waaw fa qultu ma ne ko waaw fa in kufita zalik wa du'ita ila al mali wal jamali wal sharafi wal kafaati alla tujib mu ne ko yow bu fekkee dañ laa garanti lool dañ la ko warlul ñu woola jëme ci alal jox la alal woola jëmele ci taar ci jigéen bu taaru woola jëmele ci tedd nga jigéen ju tedd woola jëmele ci sa nawle jigéen ju am nawle jigéen joo xam ni sa nawle la waaw ala tujibu est-ce que doo nangu nee na mu ni ma waaw fa man hiya nee na ma ne ko kooku kan la mu ni ma Xadija xanaa Xadija nee na ma ne ko waaw wa kayfa li bi zalik lu tee loolu kay bu ma ko amoon jël parce que toll naa ci takk soxna man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na qaalat mu ni ma alayya loolu moom bàyyi ko ak man dinaa ko wax ba lépp sotti nee na fa ana afaal nee na fa dahabtu fa axbartuha fa ursiltu ilayhi an iti li saati kaza wa kaza ba ma demee ma waxtaan ceeg Xadija wan ko ni ko moom kat nangu na mu ni ko mu yónniwaat ko ci moom ni ko boo demee nekku nañ ñëw ci waxtu sàngam ak sàngam waaw nee na fa ursiltu ila ammiha Amr ibn Saad li yuzawwijaha fa xadara mi daal di ma yónni ci bàyyi taxam bu ñu wax Amr ibn Saad bàyyi taxu Xadija bu ñu wax Amr ibn Saad pour mu maye Xadija fa xadara mu daal di teew gis nga loolu rek moo lay wan ni Xadija keroog bi ñuy maye sëy bi ku ñu wax Amr ibn Saad moom moo ko maye mu ni imaaha amarat bi raqsi min tarabin fama laha yaa laha fi zaaka min isami amarat digal na moom Xadija kan la digal imaaha ay jëbeeram mooy jaamam yu jigéen ya Xadija dafa amoon ay jaam yu góor am ay jaam yu jigéen waaye keroog bisu céet ga
dafa kontaan ba digal jaamam yu jigéen yi jëleen na defal ay hôtesse yu rafet waaw ba noppi nag sañsel leen digal leen bi raqsi ci fecci ñu génn fecc min tarabin ngir sigre ngir kontaante waaw keroog yonent bi takk gi mu ko takk moom Xadija dafa kontaan ba dafa jël jaamam yi mu yoroon ci biir këram yépp defal leen ay hôtesse sañsel leen ba ñu rafet ba noppi ni leen génn leen ngeen fecc ngir kontaan waaw dégg nga bi raqsi min tarab bi raqsi ay wa darbi dufuf waaw bi raqsi wa darbi dufuf fecc jël ay ndënd keroog ay ndënd la indi moom Xadija waaw di tëgg ca bisu kii ba parce que ndënd ci céet rek la dagan tëgg ay ndënd ci céet rek lañ ko la ko lislaam daganal waaw lislaam daganal na ngay takk soxna dem wuti ay ndënd tëgg ba ñépp dégg tëgg ya ñu ni waaw li xew fii ñu ni xanaa diw la ñuy maye loolu dagan na moom Xadija moom la def nee na nag fama lahaa déet di ko ñeel fii zaaka ci loolu mu def min isamin ci benn bakkaar waaw Cheikh Alhaaji Malik nee na fama lahaa déet di ko ñeel moom Xadija fii zaaka ci loolee mu def ñeelu ko ca min isamin ci benn bakkaar loolee mu def amu ca benn bakkaar yaa lahaa yéem naa kéemaan sax di ko ñeel bal yiw sax la ci am yaa lahaa fi zaaka min ajrin waaw yaa lahaa fi zaaka min ajrin fama lahaa yaa lahaa ay fama lahaa min isamin bal yaa lahaa fi zalika min ajrin waaw loolee mu def digal ay jaamam ya ñuy fecc di tëgg ay tama di tëgg ay ndënd loola nee na tuyaaba sax la cay am léegi mu am ca bakkaar waaye yiw la cay am ndax li anna misla zalika yughtafaru fi l irsi parce que lu mel noonu jéggale nañ ko bu fekkente ni da ngay takk soxna jéggal nañ la nga dem wuti ay ndënd tëgg jox jigéen ñi ñu fecc bu dee ay bool lañ yor ñu tëgg ay bool bàyyi lañ ñu fecc xusuusan ida kaana min ajli mar ursila rahmatan lil alamin rawatina koo xam ni suñu borom subhanahu wa taala daf ko yónni mu nekk yërmande ci jullit yëpp te mooy sallallahu alayhi wa sallam rawatina nga koy defal lu mel noonu te fekk yow bég gi nga bég ci moom moo tax nga di ko def maa anna zalika aydan kaana fi zamani alfatrati ànd ak la Xadija doon def ci jamono booba jamonoy fatra la booba diine ñëwagul dara amagul waaw waaye teewul moom du ca am bakkaar amu ca bakkaar te suñu borom sax da ko cay bindal yiw moo tax Cheikh Alhaj Malik ni yaa lahaa yéem naa kéemaan di ko ñeel ci loolu qabla nisa saddaqat awlaaduhu xaraju minha siwa albadri ibrahima zil wazami nee na saddaqat dëggal na saddaqat am na nusxay bindi sadaqat waaye loolu yàq la qabla nisa sadaqat mooy firi dëggu na waaye saddaqat nag mooy dëggal na gëm na moom Xadija qabla nisa njëkk jigéen ñi moo njëkk a gëm yonent bi moom Xadija ci góor ak ci jigéen nag waaw ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee moom Xadija moo ko njëkk a gëm moo njëkk a dugg ci lislaam loolu puukare bu rëy la ci moom booleeg awlaaduhu ay doomu yonent bi ñoom ñëpp xaraju juddoo nañu minha ci Xadija yonent bi doom yi mu am yépp Xadija moo leen jur siwal badri kudul weer wa ibrahim zil wazami kay boroom ngëneel ba mu des ibrahima doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jooju di ibrahim moom dong la Xadija jurul ci ay doom waaye yeneen doom yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp Xadija moo leen jur nga ne ko waaw ibrahima mooy moom ku yaayam mu ne wal ummu ndayam moom ibrahim maariyatu alqibti moo ko jur alqibtiya maariyatul qibtiya qibt ma nga benn famille la woon ma nga bu nekk ca Égypte foofu la maariyatu jóge woon nekkoon jaam bu jigéen bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku moo jur ibrahima di doom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moom bi muy toll ci ñaari at ak lu topp lu ndaw ci la faatu moom dafa teel a faatu moo tax Maodo ni law aasha bu dundoon moom Ibrahima faaza dana texe bihi ci sababu dundam googee alxibtu fami xibt bi nga xam ni fa la ndeyam bokk danañu texe fawzan ak texe aziman bu màgg boo xam ne gayra munsarimi du mu aji dog bu mukk
waaw gayra munsarimi ay gayra munqatiin gayra munqatiin nee na moom Ibrahima bu dundoon famem yëpp seen chance lay doon waaw chance su famem lay doon waaye nag ndeysaan moom jotu la dund ndax bi muy am ñaari at rek ak genn wàll ci la dal di faatu moom Ibrahima moom dina ci ñëw buy tudd doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba agsi ci Ibrahima moom dina ci ñëw wax la feebar bi ko feebar ak lan moo ko rey yépp dina la ko wax parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu am ci ay doom yu góor moo xam Qaasim la wala muy Ibrahima mii ñoom ñëpp ñi ngi faatu ci bi nga xamee ni ay xale yu ndaw lañu góor ñi moom avant ñuy majeur faatu nañu jigéen ñi nag yàlla def na ñu dem ba nekk mag sëy yi am njaboot waaye góor ñi moom ku ci judd rek balaa ngay majeur rek suñu borom rey la parce que ñoom ku ci majeuroon da ngay nekk yonent ñoom góor ñi ku ci majeuroon rek da ngay nekk yonent te yonent mi ngi jeexee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy xaatimul anbiya laa nubuwwata ba'dahu waaw mu ni aama thalathina ba'da al-khamsi qad hadara al-binaa hatta banat kaffaahu bil alami aama thalathina ci atum fanweer ma ba'da al-khamsi ginnaaw juróom ci atum fanweer ak juróom ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ma amee 35 ans fanweeri at ak juróom qad hadara teewe na moom yonent bi albina ak tabaxu kaaba ga ba ñuy tabaxaat kaaba ga dafa am ay jamono ñu daaneel ko tabaxaat ko di ko yëkkati di ko tabaxaat jamono biñ koy tabaxaat booba yonent bi fekkee ne tabax ba te booba yàlla yónneegu ko booba 35 ans la am fanweeri at ak juróom la am xatta banat ba tabax sax kafaahu ñaari ténqam yëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jot a tabax bil alami ca lu ñu ràññee loolu te mooy kaabatul musharrafa kaaba googu nga xam ne kaaba gu ñu ràññee la yonent bi fekke na ko ba jot na caa tabax sax moom di jël ay briques di indi di dimbali ña nga xam ne ñoom ñoo ko doon tabax te booba kat yàlla yónneegu ko ndax booba 35 ans la am nee na wasmu alladi qad bana al bayta al azima lahum baqumu bil miimi aw bil laami faftahimi wasmu alladi turu ki nga xam ni qad bana tabax na al bayta néeg ba al azima bay aji màgg lahum di leen ñeel kookee de mi ngi tudd baaquum la tudd bil miimi ci miim gi baaquum moo nekkoon entrepreneur ba waaw kaaba ga bañ koy tabax ka nekkoon entrepreneur ba nga xam ne moo gañe marché ba mi ngi tuddoon baaquum la tuddoon bil miimi ci miim gi aw bil laami wala laam gi am na ñu ni déedéet tuddul baaquumu mais baaquul la tudd baaquulu dégg nga de waaw ñii nee nañ baaquumu la tudd nga xam ne miim lañ koy bindee ñii ni déedéet baaquul la tudd billaami faftahimi na nga dégg loolu waaye gannaaw wuute am na ci te Cheikh Al Hadj Malick moom honnêteté intellectuelle bi muy doxee loolu mooy waral fu mu dem rek bu wuute amee dana indi ña ko wax ñëpp parce que ku ko jam lay bañ moom Cheikh Al Hadj Malick waaw baaquumu bil miimi aw billaam kooku moo nekkoon entrepreneur ga ma nga nekkoon ca Rome ab romain la woon moom ab romain la woon dégg nga moo nekkoon cosaanam wa hakkamatuhu qurayshun id hum ixtalafu fi rafi fi yawmihi yaqdi qada al alami nee na wa hakkamatuhu atteloo na ko moom yonent bi qurayshun giiru quraysh ñoom atteloo nañu ko kañ is ba nga xamee ni hum ñoom waa quraysh ixtalafu wuute nañu fi rafi ca yëkkatik xajarul aswad fi yawmihi ca bësam ba te mooy bësam ba nga xam ni bés bu ràññeeku la ci moom mooy bésu altine waaw wa araada bi yawmihi yawm al isnayni li annahu yawmun xassahu llahu bi wiladatihi fihi wa wuquci kathirin min umurihi al izami fihi waaw bésu te altine moom suñu boroom subhanahu wa taala moo ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ndax ci la juddu waaye am na ay mbiram yu bare yoo xam ne ci altine la ko def ndax bisu altine ci la juddu bisu altine ci la ñu xar dënn ba bisu altine ci la ko yàlla yónni bisu altine ci la riñaan bisu altine ci la gàddaay génn màkka keroog ba muy génn màkka bisu altine la génn ba muy dugg madina bisu altine la dugg madina fi yawmil isnayni qad kaana al xuruju kama kaana duxulu wal istinbaau fihi numi loolu dina ci ñëw ci kanam bisu altine la faatu moom daal léppam altine la waaw am na sax ñu wax ni li mu deuxième
sunu borom subhanahu wa taala moo tax yàlla jagleel ko bisu altine ndax al isnayni mooy firi lundi bisu altine waaye boo xoolee al isnayni mooy firi ñaar ba tey al isnayni bi firi ñaar boo ñëwee ci bis yi mooy firi altine al ahad mooy firi kenn sunu borom mooy kenn qul huwa allahu ahad al ahadu mooy dimanche bisu dimanche al ahad la ñuy wax waaye bu dee kenn tamit al ahad ngay wax qul huwa allahu ahad sunu borom mooy al ahad moom yonent bi mooy al isnayni moo tax diggante dimanche ak altine bés doxu fi moo tax sunu borom jël ko jagleel ko bisu altine léppam altine la moo tax mu ni fi rafi'i ci yëkkati fi yawmihi ci bésam ba te mooy bisu altine yaqdi mu dal di atte moom yonent bi qadal alami atte ku xam ba ko waa Quraysh atteloo booba dafa atte koo xam ne ku xam li muy def la ndax dañ wax ni fa lamma tamma al binaau ixtalafu 4 ayaamin aw 5 bi nga xamee ni kaaba gi biñ koy tabax dañoo déplacé xajarul aswad bi ñu déplacé xajarul aswad tabax kaaba gi ba mu yegg léegi nag dañoo wuute kan mooy jëlaat xajarul aswad delloo ko ca place ba mu nekkoon parce que Makka famille ya fa nekkoon dañu doon xëccoo ci loolu képp ku ko fa delloo rek bu ëllëgee histoire sa tur yow lay bind ni yaa Makka day am nay jamono ñu doon tabaxaat kaaba gi bañ ko tabaxee diw sàngam mu bokk ci famille sàngam moo jëlaatoon xajarul aswad delloo ko palaasam sikki boobu nag lañ leen xëccoo ba tax na wuute nañ ci lu mat ñeenti fan jàpp juróomi fan wuute nañ ko mënuñoo fexe ba dëppoo ci wa baadaha aqadu mu'tamaran litashawuri fi lmasjid alxaram léegi nag ñu daal di defar benn congrès woote benn congrès pour diisoo ci seen biir foofa ca Makka wa kaana min baynihim abu umayyata al mughira ku ñu wax abu umayyata al mughira mi ngi woon ci seen biir booba moo leen féete woon mag mu daal di junj daan di leen waaw moom ci boppam moo génnee xalaat bi ndi leen yaa ma'shara qurayshin ij'alu baynakum fi ma taxtalifuna fihi awwala man yadxulu min baabi hada al masjid yaqdi baynakum léegi yéen seet leen ki njëkk a génne ci buntu jàkka ji rek nañu àtte waaw ku man di doon rek moo xam góor la wala muy jigéen wala muy mag wala muy ndaw ku njëkk a génn ci buntu jàkka ji rek nañu àtte yaqdi baynakum yaani baaba bani shaybata walladi urifa fi ma baadu bi baabi salaam booba buntu ba mi ngi tuddoon baabu bani shaybata la buntu ba tuddoon te jamono ji ñu koy wax baabu salaam boobu borom Ibnu Ashir doon wax ni booy dugg ci biir jàkka ji sopp nañu nga duggee buntu baabu salaam boobu moom la abu umayyata doon dund parce que jamono booba mi ngi tudd baabu bani shaybata mu ni ku njëkk a dugg ci buntu bi nañu àtte rek nañu àtte far yàlla def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a dugg ci buntu ba mu duggee nag ñoom ñëpp ñu daan ne hada al amin kii nag mooy ku ñu wóolu ki te booba kat yàlla yónneegu ko waaye booba al amin lañ ko tudde woon ku ñu wóolu ki nga xam ni boo ko mësaana dénk alal lum fa yàgg boo ñëwee nang ko dénkee woon noonu la koy delloo dafa wóoroon dañ ko wóolu woon ba ñu tuddee ko al amin ku ñu wóolu ki mu dal di ñëw nag ñu ne ko yow nag kay attañu parce que ñun fi mu ne dañuy werante kan ci ñun moo war a yëkkati xajarul aswad delloo ko ci place ba mu nekkoon mu daan ni loolu koy yomb na booba Makka ñeenti famille ñoo fa nekkoon masalan ñu ni waa njóobeen ak waa njaayeen ak waa sekkeen ak waa mbayeen ñoom ñoo fa nekk ci ay famille maanaam ci misaal mu daan ni kenn ku ci nekk ci yéen na nga tànn góor gi nga gën a wóolu ki gën a tedd ci yow ñoom ñeenti famille kenn ku ci nekk daal di ciy tànn kenn muy ñeenti nit mu daal di dindi kaala gi mu kaala woo woon moom yonente sallallahu alayhi wasallam ci mbaggam daal di koy lal ci suuf xam nga kaala day am ñeenti koñ bi mu ko lalee ci suuf jël xajarul aswad ba ci loxo boppam teg ko ci kaala gi daan yéen ñeenti kenn ku ci nekk na jàpp benn koñ ñoom ñeent ña kenn ku ci nekk jàpp benn koñ mu ni dox leen ñu dox ba ca kaaba ga fa xajarul aswad war a tege mu daal di ko yëkkatiwaat moom yonte bi ci loxo boppam teg ko ca place ba nga xam ne fa la xajarul aswad war a tege ñoom ñëpp nag ñu daal di kontaan ci àtte bi nga xam ni
moom la yonent bi atte ñu ànd ca ndax budul woon loolu amaana mën nañ caa xuloo ba jot caa reyante sax waaye atte boobu mu atte nga xam ni ci xam-xam la ko teg moo waral loolu moo leen tàqale moo tax Cheikh Alhaaji Malik ni wa hakkamatuhu atteloo na ko moom yonent bi qurayshun giiru quraysh izhum ba nga xamee ni ñoom ixtalafu wuute nañu fi rafi'i ci yëkkati fi yawmihi ci bësam ba ci yëkkati xajarul aswad booba nag mi ngi tolloog fi yawmihi ci bësam ba te mooy bisu altine yaqdi mu daal di atte moom yonent bi qadal alami atte ku xam parce que atte googee mu atte amaana suñu borom an tariqil ilham la ko xamale parce que booba yàlla sax yónneegu ko ndax teg nañ ci juróomi at suñu borom subhanahu wa taala soog koo yónni léegi nag suñu dar si biir ñëw insha allah moom nag mi ngi bëgg a wax ci yónnenti gi yónni gi ko yàlla yónni nga xam ni booba am na ñeent fukki at yu mat sëkk insha allahu taala di yem foofu di leen jox rendez-vous ba beneen yoon lu ci jub rek ñu xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala waaye lu ci dëng nag ñu xam ne ci sunu làmmiñ la ak sunu gàtt xam-xam ak sunu ñàkk fasaxa in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh